waaye sikkar nga war a yéemu mooy ki nga xam ni dafa dugg safara. naka la def ba dugg safara? ana la moo tax waa ji wax lii? attention balaa ngaa def sa contradiction xaaral ma leeralal la. asalaamaaleykum mbokk yi dal leen ak jàmm ci seen taxaw seetlu comme niñ ko baaxee di def ak yéen vidéo bu nekk rek ñu indi benn sujet boo xam ni dañ siy def taxaw seetlu. tey nag may ne leen waxu benn borom xam-xam boo xam ni li mu wax lu yéeme la waaye nag lu jar a bàyyi xel. waaje neen la taajaban min saalimin kayfa najaa bal faajaban min haalikin kayfa hawa. waaje nee na bul yéemu si ki nga xam ne fexe na ba réussir fexe na ba dugg aljanna naka la duggee aljanna. nee na loolu bul si yéemu mais bu mu la def mbetteel. waaye si kan nga war a yéemu mooy ki nga xam ni dafa dugg safara. naka la def ba dugg safara? ana la moo tax waa ji wax lii? attention balaa ngaa def sa contradiction xaaral ma leeralal la. waa ji wax lii mooy dafay dëggal waxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ajaban li amril mu'min. dam day wax ni yéemu naa si mbiram jullit. ñu ne ko lu tax yaa rasulallah? mu ne ndax mbiram lépp yiw la. bu ko yàlla tegee natt mu muñ yàlla bindal ko ay tiyaaba. bu ko yàlla defalee lu baax defal ko xéewal alal ak santé lu mel noonu mu daal di sant yàlla yàlla bindal ko tiyaaba. d'ailleurs sax maanaam yenn saa sam nee na boo jàkkaarloo sa moromu jullit su ngeen dajee nga daal di koy nuyu nga daal di muuñ boobaa saraxe nga. bi maanaam jullit bi lépp lu mu mënta def rek da si am tiyaaba. boo gisoon sax benn doomu aadama mu yéedoon ay bagages yu diis nga ñëw di ko si jàppale am nga ay tiyaaba. boo ñëwoon fekk koo xam ne day def lu bon nga ne ko mbokk mi li ngay def nii nekk lu baax waaye bàyyi lii nga dem si leneen am nga tiyaaba. da ngay seetlu ni doomu aadama bi jullit bi lépp lu mu def ak lu mu ndaw te muy lu baax dañ ko siy bindal tiyaaba. même nit ki sax borom waa ji daanu nga dimbali ko ba daanuwul sax yàlla da lay bindal tiyaaba subhanallah. même boo fekkoon xaj si mbedd mi mu nekk xaj boo xam ne ndeysaan dafa xiif wala dafa mar nga jox ko mu lekk wala muus wala yu demee noonu yàlla suñu borom subhanahu wa taala da lay bindal tiyaaba. allahu akbar. lii moo tax waa ji nee na bul yéemu si ki nga xam ne dugg na aljanna moom jullit bi naka la duggee aljanna mais yéemul si ki nga xam ne dafa dugg safara. ana la moo ko war a duggal safara tamit? jullit bi lépp loo def si lu baax lu mu dee dis tiyaaba waaye bu fekkee lu bon la benn bàkkaar lañ koy bind. léegi boo defee lu baax lu mu dee minimum 10 tiyaaba ngay encaissé. ana sa benn naka la mën a def ba raw sa 10 yi? loolu moo jaaxal ñëpp te mooy question boo xam ne bu jar a laajte la. lépp loo def si àdduna yow jullit bi mu nekk lu baax yàlla bu sa yéene rëyee mën na la fay maanaam si jëf jooj rek mën na la si dugal aljanna. léegi nag boo defee lu bon ak lu mu bëri yàlla suñu borom subhanahu wa taala benn la siy bindal. imagine nag benn yooyu dem ba raw 10 yi kon loolu lu jar a laajte waat la. ñaareel bi mooy boo defee lu baax yàlla suñu borom subhanahu wa taala da jël si sa lu baax yooyu mu effacé say bàkkaar. moo tax waa ji daal di wax parole yi. mais am na keneen ku ne laa taajaban min haalikin kayfa hawa bal faajaban min saalimin kayfa najaa. am na benn waa joo xam ne dafa contradictoire ak waa ji moom nag leneen la wax leneen loolu nag maa ngi koy indi si beneen vidéo taxaw seetlu incha allah bu neexee yàlla jaa ngeen jëf.